أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara leen di balu àq te di leen bal àq di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen yàlla na borom bi boole ñu jàmm. seen mbokk góor a sàmm delsi nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul quran biñ miin a ànde ci biir weeru koor gi. mbokk yi tey nekk sunu juróom-benneelu daje. juróomeelu daje bi ba tey ñu ngi woon ci suuratu Maryam ci juróom fukkeelu aaya ak juróom. borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu doon ñu jàngatal xissa yonent yàlla Ismaayil. foofu la njëkkate woon jataay bi. tey nag kon dañuy door ci beneen xissa muy xissa beneen yonent muy yonent yàlla Idris. yàlla ni ci juróom fukkeelu aaya ak juróom benn ci suurtu Maryam wadhkur ba léegi fàttalikul yow yonent saa salaam tuddal lii fil kitaab bi ci téere bi kan la mu ni Idris. waaw yonent bi yàlla bu ñuy wax yonent yàlla Idrisa moom innahu naka moom Idrisa kaana nekk na siddiqan di dëgg waa kon ku dëggu la te itam nabiyan ab yonent la moom yonent yàlla Idrisa. moom Idris nee na wa rafa'naahu yëkkati nañ ko makaanan nee na ci bërëb aliyan bu kawe. nee na am na wàccuwaay bu kawe. loolu mooy lan? borom xaasiya nee na wàccuwaay bu kawe mooy yëkkati nañ ko ba ci ñeenteelu asamaan muy dund ba wala boog juróom-benneelu asamaan te muy dund wala sax juróom-ñaareelu asamaan te muy dund. te diggante feek asamaan yi am na buruj yoo xam ne dañuy wax ne ku ca toll maanaam nit mënu faa nekk di dund te dara protégé wu ko. nekkul ci avion nekkul ci dara boo fa tollee rek da ngay ruy dootoo doon dara ngay seey. moom nag yàlla dogal na mu traversé buruj yooyu yépp tey dund. loolu mooy makaanan aliyan. am ñu ne déedéet makaanan aliyan kay weesuwul nekk àjjana. loolu la te mooy dañu wax ne yàlla Idris dafa ne woon sunu borom boole mag malaaka mi rey dama bëgg mu rey ma bu noppee dekkal ma yóbbu ma yëri safara bu faree mu yóbbu ma yëri àjjana. yàlla borom bi jalla jalaaluhu adamaluhu nangul ko loolu. malaaka ma daal di koy rey ba mu noppee daal di na koy dekkal yóbbu ko safara mu yër siggi ni ko baax na. ñu dem àjjana mu yër ni ko xaaral ma dugg xool mu dugg daal di tëdd sóonu mu ni kaa génnal mu ni nga génn waxal leneen coow daal di am. borom bi jalla jalaaluhu wa kamaaluhu daal ni Jibril demel nga àtte leen. waaw Jibril daal di ñëw waaw Idris lu xew mu wax ba pare mu ni kaa te ngaa génn mu ni ko génn kay doo ko dégg. lu ko waral mu ne xanaa du yàlla ni woon kullu nafsin zaa'iqatul mawt mu ne ah kay mu ne waaw rey na ma. moo ni woon bakkan bu ñam dudd da nga ñam dee mu ne waaw mu ni ñam naa ko. waaw foofu la yam mu ni ah moo ni woon de wa in minkum illaa waariduhaa amul ci yéen ku dul jaari safara ñépp koy mos. ñu ne waaw mu ni mos naa ko tigil nañ ma yër. waaw foofu la yam mu ni déedéet borom bi moo ni woon laa yamassuhum fiihaa nasabun wa maa hum minhaa bi muxrajiin. waaw moo ne woon aljana ku fa nekk doo am benn coono te ku fa dugg dootoo génn. dugg naa nii de la ko ñenn ñi nettalee wax ni loolu mooy wa rafa'naahu makaanan aliyyan. waaw mi ngi noonu mu daal di biel kon aljanna. waaye lu ci mën a xew li mu tudd muy commencé ci Idris mii ñu mujj a tudd nga reet ci gannaaw ba ca ka mu njëkkoon a tudd di yonent yàlla Zakariya. waaw
yonent yàlla Zakariya la njëkkoon a tudd ci saar bi mu ni Idrisa mii ba ca Zakariya te des na yeneen yonent yu mu war a tudd yàlla ni ulaayika ñooñale gaay alladina mooy gaa ñi nga xam ne an'ama allahu alayhim yàlla xéewal na leen mina nabiina ci yonent yi ñii daal mooy ñi nga xam ne yàlla xéewal na leen ci yonent yi yàlla defal na leen ak xéewal ñu bokk ci yonent yi ku yàlla defub yonent yàlla may na la xéewal waaw waaw ku yàlla boole ci yonent yi may na la xéewal moo tax ñoom ni mu ko àndee ñii la yàlla defal xéewal mina nabiyiina ci yonent yi waaw mu ne min durriyati aadam ci ñi nga xam ne ci sëti sunu maam aadama yi lañ bokk ñu ne kooku sax Idrisa mii ñu mujj a tudd moom la ci jublu waaw boo demee ci jalaalay ni noonu la ko firee waaw wa man xamal naa maa nuuhin waaw ak ña nga xam ne boole woon nañ leen ñu yéeg ca gaal ga ànd ak yonent yàlla nuux ba léegi mu ne loola mu ngi ci namm yonent yàlla Ibrahim waaw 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 yamul ci loolu mu ne wa min duriyati Ibrahim ak ñi nga xam ne ci sëti sunu maam Ibrahima yi la ca lañ jóge mu ñooñu nee na mu namm ci Ismaayil ak Isxaqa ak Yaqub waaw yonent yàlla Ismaayil yonent yàlla Isxaq yonent yàlla Yaqub waaw mu ne wa Israil maanaam wa xassu maa yu'lamu jaa'izun la borom Ibnu Maalik waxoon maanaam wa min duriyati Israil waaw mu ne wa Israil ak ñi nga xam ne dañoo bokk ci sëtu Israil yi waaw ñi nga xam ne dañoo bokk ci sëtu Israil yi mu ne ma nga ca nam mu nag Yaquba mu dee Israil Yaquba lañ ci jublu maanaam kon sëti Yaqub yi ku mel ni Muusa ku mel ni Haarun ku mel ni Sakariya ku mel ni Yaxya ku mel ni Isa mi ngi noonu la dëxe ñi ay turi yonent te tëjaaru ca alquran a ngi noonu alquran dara melul ni moom waaw loolu mooy alquran mi ngi noonu moo tax mu ne mu dëxëñ noonu rek ni ñooñu daal mooy ñi nga xam ne yàlla xéewale na leen waaw mina nabiina ci yonent yi min duriyati aadam ci sëti sunu maam aadam waaw mu génne ca Idris wa man xamal naa maa nuuhin ak ña nga xam ne àndoon nañoo nuux ca gaal ga mu namu ca yonent yàlla Ibrahim wa min duriyati Ibrahim ba tey it sëtu sunu maam Ibrahima ya mu namu ca yonent yàlla Ismaayil yonent yàlla Isxaqa yonent yàlla Yaqub delluwaat ni ak sëtu Israil yi te Israil googu mu namm ci yonent yàlla Yaquba waaye sëtam yi mu namm ca yonent yàlla Muusa yonent yàlla Haaruna yonent yàlla Zakariya yonent yàlla Yaxya yonent yàlla Isa mi ngi noonu wa man hadayna ak ña nga xam ne borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaalu nee na ak ñi nga xam ne jubal na leen ñi nga xam ne rek yàlla teg na leen ci yoonu njub wajtabaynaa te tànn leen ñooñu de xabar jaa ngi doog a daanu nee na yonent yii yépp dañuy amul mbaax amul mbégte ba isaa tudlaa saa boo xamante ni jàng nañ alayhim waral leen bu ñu déggee ayaatu rahmaani aaya yàlla yi rek xarru sujjadan wa bukkiyan xarru dañuy daal di rot sujjadan sujjóot wa bukkiyan boole kooki jooy xarru sujjadan wa bukkiyan ñooñu nee na fu ñu déggee aaya yàlla yi rek xarru dañuy daal di rot sujjadan sujjóot wa bukkiyan boole kooki jooy mbokk yi kon mboolem kuy dégg kàddu gi kiy dégg tafsir bi rek fii nii dangay rot sujjóot jublul penku nga sujjóot waaw sujjóot loolu mooy sujjóotu alquran nga sujjóot siggi waaw nga sujjóot siggi comme ni ñuy sujjóote sujjóotu julli waaw
bari na nag ay riwaaya yu ñu andi ci lañ fay wax waaye bokk na ci sajada wajhi lilladi xalaqahu wa saqa samaahu wa basarahu bi xawlihi wa quwwatihi tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin loolu bokk na ci li ñuy wax boo sujjóotee sujjóotub alquran ay sujjóot yu bari la ci biir alquran boo xamee ne jamono ji nga koy déglu jamono ju dagana naa fi laala nga yor njàpp booma accès buñ ci accès rek da ngay sujjóot ànd ak ñun comme niñ ko sujjóote mi ngi noonu moo tax mu ne yonent yi taasu ci barke yonent yi ak seenu mbaax nga xam ne fu ñu mës a déggee alquran mu dugg leen ñu sujjóot boole koo ki jooy mi ngi noonu mu ne yonent yi daal fu ñu dégg isaatullah alayhim saa bu ñu leen jàngatalee ayatul rahmaani aaya yàlla yi xaru dañuy rot sujjadan di sujjóot ba bukkiyan boole koo ki jooy waaye nag yonent yooyu yàlla nee na jàll nañ fa xalafa mu daa di wuutu min baadihim seen gannaaw xalfun kuutaay lu bon waaw dañu wax ne boo nee xalf rek mooy kuutaay lu bon koo xam ne dafa wuutoo te baaxul waaw kuutaay la baaxul waaw bu nee xalaf nag mooy koo xam ne dafa wuutu te kuutaay la baax ñooñu wuutu adaau salaata adaau dañoo sànq a salaata julli ñoom julleetuñu ci waxtu waaw julleetuñu ci waxtu jéematuñ ko wa tabaxu sahawaati ñi leen wuutu mooy yahudi ak nasaraan yi de dañoo topp seeni bànneexi bakkan waaye nag fa sawfa yalxawna ñooñu de xaset nañoo dajeel xayyan waaw xayyan benn mbugal muñ naan xëy ñuy wax ne aw xur la u nekk ci safara xam ne képp koo xamante ni danga donn loo waroon a sàmm lu jëm ci wàllu diine te sàmmoo ko yàlla mën na la caa mosal ca loola mu ne fa sawfa yalxawna xayyan ñoom xal seen nañoo dajeeg mbugal ma ñuy wax mbugal ma xëy te muy am xur waxaa ni ma nga ca safara bu boobaa ñoom ñu lakk leen ca ñëpp yàlla ni déedéet am na ñoo xam ne bokkuñu ca waaw man mu ne illaa ma taaba lu dul koo xam ne tuub na wa amana te mujj gëm ku dem ba tuub nag génn ci yahud ak nasaraan dem ba tuub wa amila saalihan yemul ci tuub ga waaye muy def lu baax fa ulaayka ñu yàlla nee na ñooñu yadxuluna jannata ñoom moom dañuy dugg àjjana te wala yuzlamuuna shay'an nee na duñ leen tooñ dara waaw dañ leen di fay lañ leen war a fay dañ leen di fay ba mat sëkk wala yuzlamuuna shay'an waaw yàlla ni leen dugal àjjana jannaati adnin li ñuy wax àjjana àddinaan joo xam ne dañ cay biyal dañ cay nekk rek ilaa ajalin xayri musamman nekk ca rek du ñu génn mu ne yàlla tii àjjana ja nga xam ne waada rahman yàlla moo ko dig ibaadahu jaamam yi bil xaybi ci kumpa yàlla dig gi muy dig àjjana jaamam yi te def ko ci kumpa mooy àjjana jooju gisuñu ko xamuñu nu mel danaa dañu ko misaal rek ñu gëm ko mu ne àjjana jooja ñëmu ji tuub gëm ci àjjana jooja lañ jëm mu ne innahu te naka lay dëgg tey mbir kaana nekk na waaduhu digub yàlla mati di dikk de yàlla lum ni dana ñëw bu ko defee buñ duggee àjjana yàlla nee na laa yasmauna du ñu dégg fiihaa ci biir àjjana laxwan benn mbóosóor luy caaxaan amu fa illaa salaaman lu dul jàmm dong moo fay am te walahum ñeel na leen rizquhum seen wërsëg fiihaa ci aljanna nee na wërsëgee da leen di dikkal de waaw lekk gaag naan gaag soxna yu rafet yaag kër yu yaatu ya nee na da leen di dikkal ci biir àjjana walahum rizquhum fiihaa bukratan suba teel wa asyan ak ngoon suba ak ngoon waaw suba ak ngoon xéewal ya di leen fa fekk yàlla ni tilkal jannatu àjjana jooju allati mooy àjjana ji nga xam ni nuurisu dañ koy donnal min ibaadina ci sun jaam ñi yan jaam man kaana taqiyan jaam bi nga xam ne dafa ragal yàlla alxuraan yi firi alxuraan dañuy wax ne yàlla ku nekk ñaar la sàkkal fi mu ne nun ñëpp kenn ku ne am nga ñaari kër am nga ñaari kër
ñaari kër maanaam benn kër àjjana ak këru safara. léegi nag ci maanu teg yàlla faw da nga ci dëkk ci benn kër boo góorgóorloo ba jàll dëkk ci sa kër ga ca àjjana bàyyi sa kër ga ca safara. boo yoxee ba échec dëkk sa kër ga ca safara bàyyi kër ga ca àjjana. léegi nag ñu ne waaw ki nga xam ne moom dafa yoxi dafa góorgóorluwul maanaam ba dugg na safara këram nga woon àjjana moom nees koy def. ñu ne kër ga la yàlla di jël maanaam ki nga xam ne góorgóorlu na taqiyu ki nga xam ne moom ragal na yàlla ba dugg góorgóorlu na ba dugg àjjana ba jël kër àjjanaam ba noppi yàlla dafay jël këru keneen ku góorgóorluwul ca sa ku di dem safara yàlla jël këram googu donnal ko kii. loolu mooy nuurisu waaw yàlla ni ko am donnal kër gi yaa ko moom kii kat borom yaanaani na ba bàyyi ko fi ma nga safara jëlal kër gi boole kook sa kër gi muy ñaari kër. alxuraan ni fële wali man xaafa maqaama rabbihi jannataani waaw ki wali man xaafa maqaama rabbihi jannataani ki nga xam ne maanaam ragal na taxawaayu boromam maanaam ki nga xam ne ragal na jëmmi borom bi jalla jalaaluhu wa kamaalu ba def li ko borom bi santoon kooku dana am ñaari àjjana ndax day jël àjjanaam ñu doonal ko jeneen àjjana. waaye contraire benn ñu ni noonu lay demee ki nga xam ne yaanaani na ba jël këru safaraam it ñu ni waaye kat ci kër gii kat keneen lañ ko fi bàyyi doon kër safara gii léegi nag yow fexe nga yow ba yaa fi ñëw jiit yaa koy doon yaay jël gii. mi ngi noonu yàlla nañu yàlla boole ca ñay am kër ca àjjana ba pare doon lu geneen kër muy ñaari kër. mi ngi noonu moo tax mu ne yàlla ni tilkal jannatu ju àjjana jooja allati mooy àjjana ja nga xam ne nuuris dañ koy donnal min ibadina ci sunu jaam ñi yan jaam man kaana taqiyan jaam ba nga xam ne dañu nekk la di ragal yàlla. mbokk yi ñu ngi ci suurtu Maryam ci juróom benn fukkeelu aaya ak ñett waaw juróom benn fukkeelu aaya ak ñett tolloog dundu yonent bi salawaatullahi wa salaamuhu alayhi. foofu la ñuy taxaw kon insha allah ba ñu ñëwaat rek soobuwaat ci biir Maryam ci yeneeni wax yu jóge ci borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu. mbokk yi niñ ko daan waxee rek lañ koy waxee yàlla na borom bi boole ñu sàmm boole ñu defal itam dégg ak topp. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. auzu billahi mina shaytaani rajiim. ma ngi noonu dañu ngi ci suurtu Maryam juróom fukkeelu aaya ak juróom. yàlla nee na wazkur jàngatal fàttalikul fil kitaabi ci téere bi Idrisa innahu naka moom Idris kaana nekk na si diixan di kook ku dëggu la nabiyan di yonent wa rafanaahu yëkkati nañ ko makaanan ci bërëb aliyan bu kawe. ulaayka yàlla ni yooyule gaay alladina mooy ñi nga xam ne an'ama allahu alayhim yàlla moo leen xéewale waaw yàlla moo leen xéewale waaw yàllaa leen xéewale mina nabiyina ci yonent yi commencé ca Zakariya moom tuddoon ba ci Idrisa mii mu mujj tudd waaw yàlla ni min duriyati Adam ci sëti sunu maam Adam ñu ne kooka ma nga ca nammu yonent yàlla Idris mii wa man xamal naa ak ña nga xamante ni nee na àndoon nañu maa Nuuhin ak yonent yàlla Nuux ca gaal ga ñu ne kooka yonent yàlla Ibrahima wa min duriyati Ibrahima ak sëti sunu maam Ibrahima moomu ci boppam ñu ne yonent yàlla Ismaayil la yonent yàlla Isxaaqa ak yonent yàlla Yaqub wa Israil maanaam ak sëtu Israil ya mu ni Israil ba ma ngi ca namm yonent yàlla Yaqub waaye sëtam ya ma ngi ca namm yonent yàlla Muusa yonent yàlla Haarun yonent yàlla Zakariya yonent yàlla Yaxya yonent yàlla Isa mi ngi noonu moo tax mu ne wa Israil wa mimman hadaynaa ak ñi nga xam ne man gindi naa leen rek wajtabaynaa te tànn leen yàlla nee na yonent yooyu isaa tutla bu ñuy jàng alayhim waral leen ayatul rahmaani aaya yàlla yi
xaru sujjadan wa bukiyan xaru dañuy rot sujjadan sujjóot wa bukiyan boole ko ki jooy bu ñaareel bii nag jëru kenn di ko sujjóotal Cheikh Xalil la ko waxa de nee na booy jàng alxuraan toll ci aayab sujjóot nga xam ne da ngay jàng di jàngaat di ñëw wala ngay sax xale bi mu tolloog aayab sujjóot ngay dem di ñëwaat di ca jaar boo bu njëkk ba boo sujjóotee rek yee des jërul sujjóot ay feq a ngi noonu waaw nee na sujjóotal bu njëkk ba rek yee des bàyyi ko xaru sujjadan wa bukiyan kon bu njëkk ja sujjóotal nañ ko bii jërul ñuy sujjóot fa xalafa borom bi nee na mu daal di wuutu min baadihim seen gannaaw xalfun ak wutaay lu bon la de adaamu salaata ñoom de sànq nañ boogul ak nag ña nga xam ne moom yoon goo ci dañ yoon goo ñëwee da ngay sujjóot loolu ak am jot fekke na ko moo tax fa xalafa mu daal di wutu min ba'dihim seen gannaaw xalfun kuutaay loo xam ne adaamu salaata moo dañoo sànq julli wa tabaxu sahawaati ñu daal di topp seen bànneexi bakkan ñooñu fa saw fa yal xaw na xëy seen nañoo dajeeg xëy yan nee na mbugal mu ñuy wax xëy nga xam ne dañuy jànkoonteeg moom ca biir safara yàlla nag nee na ñëpp nga ca musiba moomu illaa man taaba lu dul ña nga xamante ni lu dul ka nga xam ne moom tuub na wa amana te mu gëm wa amila te muy jëfe saalihan maanaam jëf lu baax fa ulaa'ika yàlla nee na ñooñu la gaay yadxuluuna jannata ñooñu ay dugg àjjana wala yuzlamuuna te ñooñu nee na deesu leen tooñ shay'an dara jannaati adnin àjjana yi adnaan la mooy àjjana ja nga xam ne dañ cee biil allati mooy àjjana ja nga xam ne wa'ada rahmaanu yàlla daf koo dégg ibaadahu jaamam yi bil ghaybi ci kumpa gisuñu ko de te gëm nañ ko innahu naka sunu borom kaana nekk na wa'duhu di gëm maatiyan di dikk de laa yasma'uuna duñu dégg fiihaa ci biir àjjana jooju laghwan mbóosóor lu dul noonu duñ ko fa dégg illaa salaaman lu dul jàmm kese walahum ñeel na leen rizquhum seen wërsëg fiihaa ci biir àjjana bukratan subateel wa asyan ak ngoon tilkal jannatu yàlla nee na àjjana jooju lati mooy ji nga xam ne nuurisu dañ koy doon na le min ibaadina ci sunu jaam ñi man kaana taqiyan ci képp koo xamante ni ragal na yàlla ba def la mu war a def rek nga doon ñu doon na la ci àjjana nga am sa àjjana yi bopp am jeneen àjjana ca wet ga yàlla na borom bi jalla jalaaluhu wa kamaaluhu defal ñu dégg ak topp lépp lu ci leer jàmm yàlla mbaa xam la it lu ci leen nam gàtt xam-xam la ñàkk fasaaxa ñàkk matu doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu waaye lu ci mën am ci yooyu ñun moom in uriidu illa al-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiiqi illa billah wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil aalamiin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu